C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ mu doon société politique religion développement économie culture léppay leer fii ci Canal Actu mooy seen canal d'information bi gën a mag gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu. Rahim wasalaatu wasalaamu ala akramil xalqi sayidina ñu teewlu mbokk yi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman amma baadu fa haadihi alxasidatu allaftuha li sayqi wa galili wa murabbi alcheikh Xalil Mbakke ataala allahu umrah wa afisuhu min kulli showin wa makruhin ata yukammil jamia masari'i bi barakati cheikh alqadim xasida gi ma njëkk a jàng nag lakkale irfaanu dama ko firi woon ak xam yàlla waaye ak njekk la lakkale irfaanu fa sukkuran lakum yaa sayqu yaa qaisal umam yow sëriñ bi ñu ngi lay sant yow mi nga xam ne yaay xettali xeet yi jiilan fa jiilan ku ñëw rek nga teg ko ci aw yoon li ngi leen di xettali nag mooy mina durri wal basaayi xis naafiyal alam ci lor ak wañs mooy dund bu naqari dundal nag métit bu ñëw na nga dàq ko na nga dund ndax sa dund am na njëriñ laqad jitukum sayqi malaadi mujaddidan simaami lakum wa tawa yaa haisal karam yow sama sëriñ ñëw na yow mi nga xam yaay sama wéeruwaay may yeesal na sama nos jox naa la ko ba ma la joxee sama nos sama topp jox naa la ko yow mi nga xam ne mbaax yaa ko téye ci sa loxo faqad faaza man naalal jiwaara li mislikum li anna jamia al xayri inda fanaikum yow daal képp koo xam ne am na ak yow dëkkaale dëkk ak yow ku ko def na xam ne mboolem aw yiw mi ngi ci sa biir kër faqad kuntu xabla tawi dawman li hadikum salilan aqaa jahlin wa baxyin maalamam man bi may ñëw laata ma lay topp nit kii laa doonoon ba may laata topp sa njub ku torox laa woon boroomu réer laa woon boroom mbewte laa woon boole ci bakkaar yu ndaw bi fadlikumu alhamdulilah ittajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyiatikum wa nudxilkum madxalan karima ginnaaw bakkaar yu ndaw rek alhamdulilah bi fadlikum zalat jahalata aqlina wa daama lana kaasul ulumi maa niam nee na ci sag mbaax la réerug suñu xel dañee kaasub xam-xamit biñ ñëwee ci yow ànd ki xéewal lañu ko naan la sax ci ñun taxamulu anwaai suubaati raadiyan li inqaadi man saaru mutiina adyakum nee na ay jafe-jafe nga daan yenu ba pare mu neex la lool nag ngir nga mën a xettali mbooloo moo xam dañoo ñëw topp la bëgg ci seen jub gii ngeen yore falawlaakumu qad saa axwaaluna maan wa yatqa alayna kullu man kaana mujtarim bu doontoon ak yow nag suñ mbir moom day ñaaw lii ñu amee ci yow day buñ ko amutoon buñ génnee ku ñu gis na cam bu boobaa itam képp kuy tooñ dana bew ci ñun te duñ xam nuñ lijjantee tooñ ga ndax tooñ jéggale moo koy dal boobaa dañuy doon ay barbariyuun ànd ak ñoom rek araaka dawaaman tadfaul jiila kullahu ila al ilmi wa tahsili wal masili al xiyam nee na man daal ni ma lay gisin mu ma neex la te dafa sax nag mooy génération bu ñëw rek nga duy leen bañ fees ci xam-xam jox leen ko bu ko defee ñu mën a dox dem seeni wëlóor ñi jaar ci yow am seeni wëlóor ni suuf si la toll te xam-xam bokk na ci li maye wëlóoru nit di ko feeñal
wala yaxtafi ala kulli man kaana aaqilan bi annaka mislul baxri fil jóori wal karam nee na ku am xelum kese rek mu set wicc xam na ne yaa géej yéen a yem ci ak tab ak mbaax fa akrim bikum min aalimin aarifin nadan taqiyin naqiyin saalihin xaafisi zimam nee na tedd nga la ca gën a yéeme mi ngi ci yow ci boroom xam-xam boo xam ne dangaa xam ak tab ragal yàlla set wicc nekk saalix ku baax te kóllëre goo séq ak nit yaa ngi koy wattu di ko toppatoo murabbin muraqin munqisin kulla zi radan jawaadun karimun muxjilul baxri wa diyam nee na yow tërbiyee kat nga koo tërbiyee ba setal ko wicc da nga koy yéegal ci yàlla nee na képp kuy boroom alkande xettali nga ko ab tab nga bu baax te dangaa gàcceel géej ak dëti taw géej li muy tabe doo moroomam taw yi li ñu doon ay diima di sax di wàcc ci nit ñi doo moroomam fa kam min faqiirin jaakum yatlubul ghina fa aataytahu fi lxaali maa raama min niam nee na bëri na ku ñàkk koo xam daa ñëw di sàkku ci am koom nga jox ko ca saasa li mu doon sàkku ci ay xéewal ca saasa rek xam naa ne loolu wax ju kiimaane la fa kam min muridin jaahakum yatlubul huda fa sayyartuhu xibran xabiran wa za xukmi wala lam yakun ruuhu fi kaffihi la jaada biha xaw mu ne ko waa ji fal yattaqillaa asaalihu saailu xataa un law istaa allazi yastamihuhu laka min baynil wara xaw ma nan la asba azilu nee na da ngay joxe goo xamante ni bii ñi ngay jox sax ñuy mujj di la yedd naan la bàyyi li ngay def daal ne ak ruu sax bu newoon sa loxo nga joxe ko toog gis naa ko doon way Sëñ Fallu ba ne ko man de gis naa ne sax boo demee ëllëg sa may yi la yàlla may bu la nit laaj nga jox ko ndax tam fa kam min sixaarin xumte yaa sayxanal ali bi taxfiisihim quraan rabbi bila sa am nee na bëri na ay gone yoo xam ne yow sunu sëriñ bu kawe bi mokkalal nga leen alxuraan yi sama borom ji te doo ci yokkat mukk fa kam min sababin al yawma rabbayta malja'i wa raqaytuhum laka ma qumta bil xadam wala bil xidam nee na bëri na waxambaane yoo xam ne yow sama wéeruwaay yar nga leen yéegal leen ci yàlla ba pare saxal leen ci ñuy liggéey bu sell fa kam jaahilin misli bi fadlika qad qada aliman faridal misli fi naasi kal alam nee na bëri na ku réer ku mel ni yow ci sag mbaax la xëyee doon boroom xam-xam ba pare ñàkk moroom ci biir nit ñi ba mel ni aw alam fees dell ba tiim nit ñi mel ni doju alam watallaahi law xaamal anaamu jamiuhum bi ihsaai ma allamte fil jiili lam yaum nee na bu fekkoon gaa yëpp dañoo taxaw ngir bëgg a takk li nga jàngal ci génération yi nee na duñ masa matal ataala ilaahul arsi umraka ya sayxana wa yukmilu ma tanwihi dawaaman min alxidam maa ngi ñaan yàlla mi nga xam ne mooy borom aras mu yàggal sa dund amiin mboolem loo yéene ci sax ci liggéeyal sa maam ju tedd ji a Cheikh Saliou nga def ko wa nadduhu jamian an yumiddaka rabbuna bi kullin min at-tawfiqi wal awni wa niam nee na maa ngi ñaan yàlla ñun ñëpp ñu ngi maase ñaan yàlla yàlla tëbb la tawféex tëbb la ndimbalam tëbb la ay xéewal salaamun alal maa'i ma'allaali kullihim wa ashaabihi al axyaari wal muqtadi bihim nee na jàmm ak xéewal yàlla nekk ci kiy far bakkaar ak i ñooñam ñëpp ak saxaabaam yi nga xam ñooy ay tànneef ak ñi nga xamante ne bii ñoo ciy roy ila yawmil qiyaama alqaa'ilu Mor Sall Touba Daaru Rahman ci daaram ji muy mbaraan fi la doon jàngee wa huwa min al abaaqira allazina taxarraju an haadihi saxsiyatil karima cheikh Khalil Mbacké ayyadahu llah wa nasara wa akmala jamiha nawaayahu
fi tariqa al muridiya. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokki taalibe yi fi teew yéen ñëpp suñu bokki bopp yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam tey ñaan jotaay bii nag doon jotaay bu sax boo xam ne day yàgg lool saa su ne ñu koy daje doon at yu yàgg na nañ ci dem ba am téeméeri at daal sëñ bii nga xam ne moo tax ñu fi daje daal kenn ku ci nekk sa bopp rek la fi indi sa digg ak moom rek la fi indi kenn ku ci ne sa diggante ak moom dong leen di ci jotaay bii loo seq ak moom nun nag bokkuñu woon benn daara bu nekk waaye wóolarante nañ ngir sëriñ Saliou wóolarante ngir suñ diggante maak moom rek nag sëriñ Xalil naka jekk dama boole ci boppam ma bég ca boole ga te itam boole googu ma boole ci boppam ma defe ne sama tawféex la sama njariñ la wér te loola lu yàgg la loolee nag moo tax bi ma yëgee jotaay bi mu wax ma ne bu ma sañoon nga ñëw ma ne ko yow kay bu ma sañoon moom boo mën a ñëw rek ma ñëw bu soobee moo tax damaa yellu si sax fii waaye li ma xam ne moom lay wax daal du gudd waaye daal li wér te wóor daal mooy yéen ñi yoon wi ngeen aw li ma wóor daal neex na maamam Serigne Saliou neex na ko lool ndax lii rek la sàkkoon ngeen mel ci ngay aw ci yoon wi jàng ak jaamu yàlla ak liggéey sëñ bi dana woon tarbiyee ñett yi rek la te ñett yi rek ngeen doon wax génnu leen ci benn yoon muy jàng ak jaamu yàlla ak liggéey te yoon woowu kat ca la nu maamam tegoon moom mi itam doyloogum ko doyloo moo tax mu boole ko yéen ña toll ci jàng ñu jàng ña toll ci liggéey ñuy liggéey boole ko jaamu yàlla ndax nee na ñett yi daal moom mooy yoonu tarbiya sa biir ko mas a wax mooy jaamu yàlla ak jàng ak liggéey lenn waru cee dem bàyyi moroom ja ne woon na dëgg-dëgg yoonu murit saadix daal mooy ki nga xam ne day jàng ba nga xam ne nga def am jàng rek muy dara nga xam ne moom rek jàng rek lañ jàpp ne mooy dara du ko dàq jàng ñi nga xam ne liggéey dong lañ fare woo itam maam duñ ko raw ci ab liggéey ñi nga xam ne jaamu yàlla rek lañ fare woo itam duñ ko dàq jaamu yàlla nee na ñett yéen ku ko boole yaa ngi ci dëgg-dëgg yoonu murit saadix waaw loolu sëñ bi ñu ko wax moom ma dégg man lu may wax ci sëñ bi lu ma ne diw nee na sëñ bi nee na mbaa ma bàyyi ko rek waaw déedéet moom kay su ma naree wax diw nee na far fa kaw leen wax doy na sëkk tubaar fakal la sant nan lool nag yéen ñi nag ñu ci bëree bëri fi ne defe nañ ne xaw ma leen sax waaye sallaaw seenu melo di bari la ma ci xam waaw ndax daara yi dañoo jigee lool te dañoo duggante lool itam li ma wóor day moom borom yi ngërëm ngeen moom xam naa ne borom yi ngërëm ngeen de lii de su fekkoon ne du ngërëmu sëñ bi moo jeex ci yéen sallaaw du ngeen mën lii du ngeen ko xalaat sax waaye lii nag def gi ngeen ko def li ma wóor daal mooy mën naa ko waat ne daal neex na maam yi sëñ Xalil mi waxuma la sëñ Xalil waaye maamam lii neex na ko lool sëñ Xalil mi nag day koo xam ne moom kenn ku ci ne am nga ci moom yéene joo xamante ne bii wóor na ma ne mënoo koo nekk wax sax waaw ndax moom moo jàppee nit ñi ñëpp ni mu nu jàppee nit ñi kenn ku ne nam la jàppee mënoo ko raa jàppe sax ndax moom jaral na ko maanaam jàppe gu bi jàpp ni daal moom la ko nit jaral daal daanaka yow su la ko jaralee doo ko mën waaw kon nag yéen ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm ci jataay bii man tey laa ko mas a fekk waaye su ma sañoon saa su ñëwatee rek dinaa ñëw incha allah bu ma ko yëgee noo ngi ñaan nag ci barkeb Serigne Saliou jataay bii daal di jataayam ngërëm ci yéen di ñun ñëpp di soññ ci ñun ñëpp sama borom nangul ni ko mu mel ni maamam moo teew fii ngeen teew jataay bii ci kanamam ndax sëñ Xalil mii de na ngeen xam ne wóor na ma ne boromub cër la te cër ba itam da ko am ba noppi làq ko fee liggéeyal maamam ba amaat ngërëmul maamam amiin woo xam ne ñëpp xam nañ loolu yi nag kon lu jafe-jafe la loo xamante ne bi mat na koo ñee waaye nuit nag nanu ñaan rek nu itam nun ñi ñëpp kenn ku ci ne lay sa yéene di sa bëgg di pas-pas ci yow sama borom daal may nu fan yu gudd lool gànd ko wér may nuy xiwal yoo xamante ne bii nag kenn ku ne la nga yéene sa morom maanaam
la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom te kenn ku ci ne dem ba am téeméeraat te bañ a tële insha borom may fan wu gudd ak wér la ci barke Sëriñ Tuubaa maa ngi leen di jégalu yéen ñëpp nag tey baalu àq ñëpp tey ñaanal ñëpp jàmm tey ñaanal ñëpp xéwal ci barke Sëriñ Tuubaa Seydina Xalil mii nag saa borom baal nu ko fi mu yàgg lool cër bi maamam di séddale kenn bañ ko ci ëppale bu ko ci kenn ëppale yàlla na ko yàlla guddal aw fanam kenn bañ koo sutu fan ci seti maamam yi ci barkeb Sëñ Saaliw ñu ngi saa borom may nu tawfeex ak jàmm ak xéwal jéggal na suñu bàkkaar yépp nag yu mu jëng ci barkeb Sëñ Saaliw allahumma salli ala sayyidina Muhammad yaa mata wuyu yaa nga ca gaaña tey ñi fi toog tey am yéene ngir fay yow dootuloo fay gaañu ca gaaña maanaam li naan gaañaa ngi ci gaañi waaye gaañoo ngi ci gaañi am nga ñu woy tey arab yu neex rëy paas ko ku man woy jataraay waaja maa yéem sëriñ bi wóolu sëriñ bi cey satub sëñ bi mooy xalil waaja man yéemu naa tey te jommi naa tey ku wax ñu naa cey xalilay waaja yàlla na yàgg te wér te yokku loo songu yegg aafe nay waaja way wi ñi mujj a way nag nga xam ne xel mi daa dem ci niñ ko wayee ma ne dama lottu am ay soxla naa wér te gudd fan samay yéene yegg sëñ Xalil maa ngi ñaan lile lii nag man dama ko berte ñaan ko bi sëñ bi woy woyu mujj bi rek man laa ko ñaan sa nijaay ju baax ja dafa am lu ma woy la woon ci sëñ bi ma woy ko muy Cheikh Ahmadul Moustapha Salih mu yàlla nañu ko yàlla fayal jëmm joo xam ne bett nañu te du doyal ci moom mukk booy déglu ay waxam ba démb rek waxtaan bu doon waxtaan ak sëñ Cheikh Abdoul Ahad mu sëñ Mbàkke Fadima mu mel nii dañ koo tegal rek muy tari waxtaan wi yàgg lool te sëñ bi rek lay waxe mbokk yi nañu fàttalikuwaat jëmm jooju bu baax a baax a baax ñàkk nañ ko mës koo xam ne dootuñu ko am mukk ci àdduna sëñ Xalil sa nijaay ju baax jooji yi nga xam ne mas naa koy woy woo xam ne dama ne salaamu alayka yaa Cheikh Moustapha Salih man nuyu naa la te sargal naa la yaa muslih ab taalibe mooy nuyoo bu xeebu lool bëgg a baax kookaa di aafiya yow nag koo defar dana baax li tax ma way la bayt yi yow da ngay sunu dam billaahi wallaahi wataalaahi yaa bari ndam Cheikh Moustapha Salihu diiboo boroo dotomoo nosoo tayit waxe woo bakkante yow soofoo yaa dégg ixmal la duniyaaka ka annaka yow taxii su teg ca abada sëñ bi kenn du yow noonu laa defee woyu ba mu jeex may ndiwaat weneen way jox ko alhamdulillahi bismillahi déglu leen ma jóg te way fàttali leen ñun ki nu am amul feneen moo di sëtub xaadim rasul tey jii mu wax Cheikh Moustapha te dellu way Cheikh Moustapha giñ naa ne Sayyid Moustapha moo di ndamal xaadim rasul téere bi ma joxoon bu ma ko ubbee rek sama yoon xoj wadd ndax da caa def signature am def ci ila muridu saadix teg ci wasaaxiril xaasix li saydi aafiye cobaan wa faqahu llahu li mardaatil xadim amin defaat signature am jox ma téere bi moo tax war nañ koy fàttaliku baax a baax a baax ñoo ngi jégg lu baax a baax tey siyaare waat te sàkku nga ñaanal ñu baax a baax a baax Mbakke kon ñu jox kàddu gi sëriñ Cheikh Ñang nga xam ne moo jiite Daarul Alim ci jataay bi doomi sëñ Moussa Ñang nga xam ne gannaaw ëllëg am nañu yéene siyaare ji sëñ Moussa Ñang ci doo ngay tarbiya yi ñu ngi koy waajal ngir delloo ko njukkal loolu nag lu neex la di fàttali ko mag ñi di leen siyaare ji di leen dongee di leen fekki di leen siyaare ji lu neex a neex lu neex sëriñ Saliou ngi noonu ndax amuñu lu dul sun mag ñi kon ñu ngi santaat bu baax kon ñu jox jëwrin ñoo ngi siyaare bu baax mbokki taalibe yi xanaa dañ koy def ngir ndigal waaye fii Daaru Alim la te sëñ jëwrin sëñ Abdou Ndiaye bu xasee waxaaleel na waa Daaru Alim ñëpp sëñ Galas Jatra bu waxee waxaaleel na waa Daaru Alim sëñ Muudu Jaañ ba bu waxee waxaale na waa Daaru Alim sëñ Abou Jaañ bu waxee waxal na Daaru Alim
kon nag dañuy yëkkati ay kàddu yu tuut yu gàtt yoo xam ne dañ koy def ngir ndigal seere ci jëmmi ji nga xam ne moo fi tax a toog ñëpp muy sëriñ Xalil muy jëmm ju baax ju sell ju oyof ju tabe ci dara jaam ju am diine te baax lool ndax barab bii daanaka boo gisee at mu jot yëf yi di yokk ñu ci bari yéex gee yëg ak ñàkkoon a xam moo tax waaye jàpp naa ne lu mu gën a dem danañ dem ba di ko defee ci biti ndax sëñ Xalil moo toll noonu ndax ñoom sëñ Mbay Jaañ ñi ak sëñ Moor ñi ngi jóge ba Njaañ ñëw di dabu siyaare bii na kon nag li ñuy def mooy ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér ba li maamam di séddale kenn bañ ko ci ëpple ndax ba tërbiye jotee tërbiye na muy daaru alimul xabiir muy daara ju xawoon a metti moom sax du ne xawoon na metti woon na léeg-léeg rek ngay dégg ñu naan daara ji neexoon na nangam waaye ñun de wax dëgg yàlla fi ñu dabee yoon wi bi ñu koy dabin metti na ndax booba ñoom ñii ci am jàng lañ tolloon di jàng waaye ñun sëñ Xalil romb gi ñu ko daan romb ci kees gi muy lal basang gu wert léeg-léeg ñu lal geneen basang di wéeru di jàng ci lañu xirtal ci jàng ban mën a wattu tuuti alxuraan waaye laata muy ñëw daanaka yëfi xale rek lañ daan def ay ndóof ak ay garak xeet yu metti yoo xam ne jëmul fenn waaye bi mu ñëwee dimbale ñu ban romb gi leen di romb boo naree def dara romb leen ñuy jàng xam-xam sa xel sax du ci ne ñoom it ñu dund tërbiye gu metti ni ko ñëpp dundee ndax daara ja moom bakkan nekku fa woon daara yu metti la yoo xam ne li ñëpp di dund rek moom la sëñ Xalil doon dund muy tërbiya moo tax démb rek maa ngi waxtaan ak benn ma ne ko sëñ Xalil lim amee ndimbal mooy kër maamam booba dara jeexu fa waaye jëfe ndigalul sëriñ Saaliw moo tax mu ñëw toog Daaru Alim ba jële fa lam fa war a jële ndax sëriñ bi moom lim doon joxe joxu koy sët bàyyi taalibe joxu koy doom bàyyi taalibe kenn ku ci ne rek dangaa tibb ci sëriñ bi jox la la nga tollool mu jox la ko waaye sëñ Xalil mii dama naan ñun waa Daaru Alim mat nanu ab sëriñ bu wér ndax li ni xool ci sëriñ muy jukko yu rafet jukko yooyu yëpp a ngi ci moom boo ko romboon ci tëli bi képp dana la allawtiku di lu jafe jox la itte wanne la fonk naa la yëg naa la bàyyi naa la xel kon nag bis bii ñun ñëpp ñu man koo gën a yaatal jàppe ko bisu Daaru Alimul Xabiir donte Sëñ Taala Ndongo mi ngi ñu ci teewal waaye teewul ñu gën koo joxaat gëdd bu baax a baax a baax ndax tey ñi ma fi gis daawuma leen gis te gëj naa leen a gis muy lu ci mel ni ñoom Sëñ Saal Géey ñu ci mel ni Sëñ Saaliw Jóob ñoo ñëpp ñu jafe woon la te lépp nag ñu xam ne ñun bu ñu jiitee Daaru Alim di ca liggéey tuuti yéen lan koy defal waaye nag ñi ngi sàkku ngeen gën a tàbbiwaat ci suñ biir dinu ci jàppale te ñu fas yéene koo ànd ndax def gi ñu koy def yéen rek lañ ci nekkal ngir bañ Daaru Alimul Xabiir dara luy nuru fay mu def ko moo tax ñu fay gàmmoo di dem di nemmiku daara ja di bu xel koom ñëwee ñu ànd demandoo loolu lépp liñ ci jublu rek fàttalikuwaat barab ba te xam ne kenn ku ci ne la nga am foofee nga ko amee damay waxtaan ak léegi Serigne Cheikh Diouf ma ne ko man de sant naa bu baax te ni ma sante noonu la doo nga yëpp sante ma ne ko sëriñ bi man lim ma digoon jox na ma lépp deseelatuma dara sama diggante ak moom bu fi yamoon it lim ma digoon ci àdduna war ma koo jox na ma ko sama diggante ak moom desul dara xanaa man maa ko deseel ab bor ndax li doomu aadama di am lu ci ëpp defal na ma ko te loolu taxuñu woon a jóg kon ñun ñëpp ñu maase gën a góorgóorluwaat gën a toppaat ci ndigali sëriñ bi te gën a ñaanal bu baax Sëñ Xalil mii nga xam ne moom lañ koy defal suñ borom bàyyi ko fi lool te wéral ko lool te yàggal ko sas yiñ ci tobbi woon damaa wax léegi Sëñ Taala Ndongo ne ko liñ ci tobbi woon at mu jot dinaa ko yokk incha allahu rabbi loolu li ma ci jublu dama fee jële ak yokkute daaw bi ma fi ñëwee kon nag ñun barab bii ñun ñëpp ñu maase ko
gën a jàppaat ndax boroomi ngërëm rek a fi teew ndax ku ci mel ni Baye Sall mii nga xam ne démb rek laa koy wax ne ko yow de foo teew rek sëñ baa nga fa ndax juróom-ñaari ngërëm koo xam ne sëñ Saaliw gërëm na la ko loolu doy na sant yàlla. kon nag ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant sëñ Seexuna Ka sëñ Cheikh Diouf sëñ Sumbul ñii nga xam ne ñoo yoroon basanga ñun nag moom daanaka dañ daan lawtee rek ba daanaka moo tax sax xam-xam néew leneen ko lool ndax topp bakkan bi waaye di siyaare waa kër sëñ Banji Jóob ñee di siyaare waa Daaru Alim ñi fi teew ñoom sëñ Cheikh Ndiaye sëñ Fallou Sène sëñ Alaaji Ngom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu leen siyaare bu baax a baax di siyaare sëriñ bii di sëriñ Xalil Mbàkke mi nga xam ne maa waral jataay bi dama ko tënk rek daanaka ci nuyoo ñi weesu ñëpp fi ñu tàmbali woon ak fi ñu yem fi laa ko jaare ñun nag xam naa suñu wax mën na cee bañ a bëri waaye sëriñ Xalil mi moom masha Allah nekkoon naa nekkin wu rafet wax ne loolu mën naa cee waxtaan nekkoon naa ñoon nekkin wax ne ci diggante jàngale bi ñu ngi koy tudd sax waaye jikko ji nga xam ne moom la doon jëflante ak ñun man dama leer ñoom ñii ñëpp dañoo fa bokk nekk mu leer leen mooy bu bis bu jàngale wut ci suñ néeg yi lay yenn bu yor yoree ñiy def suñuy ataaya ku am sa miskit indi su am ku am sa gerte indi maanaam léeg-léeg sax ñuy sëdd ay bayit ay boobu moo xam olof la moo xam bayit yoo jaxasoo ak arab ak olof lay doon loolu dañ ko an def waaw ñoom ñi ñëpp leer nañ ba suñu morom yi ngelaw ñoom ñëpp leer na leen nga xam ne léeg-léeg mu yendu ci bii néeg bu ëllëgee mu demaat ci bii néeg loolu it lu am solo la xam nga loolu mooy maslaa mu ngeen tudd rek moom mooy yoonu loolu ndax di jàngal nit ba noppi te bis bu jàngut bu ñëwee nga seeti ko yendu ci moom di wax ak moom di jëflante ak moom boo xolam sedd waaw nga delluwaat maanaam noonu la ko saxoo woon xam nga loolu kon ki ngay jàngal moom bu la tiitoon moom yaakaar naa loolu du am waaw ndax koo xam ne bu féexee ñëw di la seet kooku yaatal na la ci boppam tey boo ko laajalee masala defe naa du jafe bi ci desit mooy lii suñ ko defee wax ne maanaam bu alal bu ma saa dikk day def examen ci li ñu weesu woon nga xam ne kenn ku ne da lay wax ne la waxal ci li nga weesu loolu maa ngi ci daan seetlu ma fi jot naa ci ay kii yu bëri xam nga léegi damaa fët waaye daana wax maanaam ku ne nga def aw këyit yoo xam ne da ngay wax ci li nga weesu woon di ci def ay discours yoo xam ne da nga koy jotee ku taxaw ne jàkkaarloog nit ñi di wax loolu it fi ne mooy dëgg njàngale mi ndax jàng bu fekkee da ngay jàng ba yàgg ñi tare loola ko loolu dana tax maanaam mu gën a mokk dana tax mu gën a dégg la wax waaw nga dégg ko bi ci des it mooy kilifaam gi fonkoon na ko lool ndax man li sa wax ne da ko daan junj waaye man léeg-léeg nga sax junj bi daana ci àgg ak man kii ndax moo ko suñ Xaadim Njaay moom suñu daan wax naa indil ñaar ñoo xam ne dafa soo yàlla li ngeen bëgg ci njàng dana am bu ñëwee waaw daal di jaar ci turam bu mooy suñu Xaadim Mbàkke ak suñu Xaadim Mbàkke moom suñu Mor Mbareema ñii la ko daa waxee mais salaw de maa ngi ciy taxaw de xam naa bu ñëwee rek de li ngeen bëgg ci njàng lépp da ngeen ko am salaw yéen seenam njàng dafa maa ñor lool waaw loolu la ko am kon nag alhamdulilah yaakaar naa ne bu ñor gam ko ñoroon moom feeñ na ci ñu bëri ci ñi fi nekk waaw ndax ñoom ñi ñëpp fi ne wax dëgg yàlla bu jëmee yow ci alxuraan ji nga def ne sëñ bi lii la fonk bu ñëwee yow ci xam-xam nga def ne lii la fonk bu ñëwee yow ci liggéey bi nga xam ne lii la fonk ndax da ko daan wax rek ne maanaam ñett yi yëpp moom ni ko Baye Sall waxee ñett yëpp da koo fonkoon fonkin woo xam ne boo ci nekkee rek maanaam li nga bëgg da nga ko mën a am kon nag yàlla nañu ko yàlla fayal ñoo ngi koy sant di ko saay di ko bégee te am yaakaar ci moom te it li may ñàkk solo man mii fii koñ bi ma nekk de maanaam am na lu ñu ma fa jàppee noo xam ne jëmam rek a tax wallahi lasim am na koo xam ne kii dafa daan ñëw di ma indil ay téere di ci jiima leerlu waaye toog naa moo wax ne maanaam man de jaar naa wala sangam ñu ne waaye dañu ma jàngal xamuma ci dara moom mii nag li ma jàngal xamaa na ni njàngam leer la ndax dama ko dégg ba tey wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu billahi min asheytaani rajim wa in u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamasati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli bismillahi rahmani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp di nuyoo bi
Cheikh Mountakha Bassir di ko ñaan yàlla sunu borom mu yàggal ko fi ba naal yi nga xam ne naal na ko ci waaru sëriñ Tuubaa yi mu mottali ko ba mottali yu taalibe yi waaye noonu lañ koy lawale ci sëriñ Cheikh di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te wéral ko lool ak mbooleem ay rakkam ci barkeb sëriñ bi waaye di ko ñaanal it sëriñ Xalil mi nga xam ne gannaaw yàlla jataay bi mooy sabab si di ko ñaanal ak wér di ko ñaanal ak yàgg di ko ñaanal mucc di ko ñaanal xéewal walla boobu it maa ngi sàkku ci mbooleem ñu fi teew ñépp kenn ku ci nekk fi nga nekk nga jël say baaraam ñu def fukki lixlaasi ak benn ñu def ko addiyee Cheikh Moustapha Saalix yàlla sunu borom jéggal ko dool yërmandeem ca foofee mu nekk ci barkeb Sëriñ Saaliw mu mel ne kàddu yi mbooleem kàddu yi fi jaar yépp benn bu ci nekk buñ ci yemoon mu doy sëkk ndax kenn ku ci nekk li ci sa xol moom la saw làmmiñ di génne te jàpp naa ne kenn ku ci nekk li ci sa xol moo nekk ci sa morom dafa tolloog ne nag day aada joo xam ne cër-cëral ba kenn ku ci nekk ngeen am yéene jox ko kàddu mu gudd mu gàtt mboolem liñ fi waxtaane lépp jekk na rafet na jataay bi jekk na rafet na xanaa ñun fi ñuy jëme suñuy kàddu day mel ne wax nañ kàddu yépp ci sëñ Xalil la jëm buñ nee sëñ Xalil nag mooy sëriñ Saalihu ba tey kàddu yépp ci ñoom la jëm man nag ñi ma sañ a digal laay waxal ñi ma sañ a laabiire laay waxal ñu bàyyi xel ne jataay bii lépp lu ñu mën a nekk nañu ko boole ci sunuy sunna nañu ko boole ci suñuy mandoobaat nañ koy boole ci suñuy fadilaat ndax kat Seex Xalil mboolem luñ fi wax jëf na lu ko raw yàlla def na ko ca dafa am cër ñetti yoon cër bi nga xam ne cëréer na ko ci sëriñ Tuubaa jaar ko ci sëriñ Saalix ak cër bi nga xam ne cëréer na ko ci maam Ceerno ba ci soxna moom sëriñ Saalix waaye nag cër bi nga xamee ne it am na ko ci liggéey sëriñ Tuubaa ba laq ngërëmam kon kii war na saa su ne ñun ñuy ñëw di ko siyaar war na saa su ne ñuy saafoonteeg moom war na saa su ne ñuy dajale suñu addiyee di ko jox ngir yàlla ak dundal kóllëre gi nga xam ne sëriñ bi boole woon na ko ak ñun ba bëgg nag ñun ñëpp ñu bàyyi xel ne jataay bii at mu jot dañ ko fas yéene di def ku bokkul woon ci groupe bi nga jéem a fexe noo ci bokke waaye boo ci mënta bokk itam addiyee ji nga xam ne ñu ngi ko ciy laaj muy 2 junni ak 4 téeméer at mu ne moom lañ ci joxe loolu ab barkeelu rekk lay doon ak delloo njukkal sunu sëriñ kon maa ngi soññi tàmbalee ko ci sama bopp képp ku mën a doon nga bàyyi xel loolu te xam ne aw yiw la woo xam ne yi dañ koy denc mu jëm ëllëg ca bari waa na loo xam ne ñi ngi koy dépassé di ko jëme ci leneen yàlla xam ne amul lu ci gën a doon farata li ñuy def kon nag ñi ciy góorgóorlu noo ngi leen di sant bu baax a baax ndax du force nag ndax force moom amu ci waaye nag ab taalibe sañ naa ñaan moroomum taalibeem ab taalibe it sañ naa laabiire moroomum taalibeem ma bëgg nii nga xamee ne ni lañ fi dajee ñu yaatal ko ci sunu biir waaye yaatal ko ba mu génn ci nit ñi nga xamee ne it ñu am pas-pas la ci am ci bëgg lu baax ndax nit ñi kat sëñ bi defuñu foofu lu baax nekk buñ yëree bu mu wóor leen lii lu baax la maanaam duñ ca xaar kenn léegi nag la ca des mooy pas-pas bi mi ngi dese ci ñun kenn ku ci nekk nga bàyyi xel foo nekk fu ne nga jàpp ne lampub Serigne Saliou nga fa nga nekk nit ñi yow rek la ñuy xool Serigne Saliou ku ne yëg nga ko ci sa bopp ñun ñëpp ci bokk yem kon nag loolu luñ gën a mën a góorgóorlu boolewaat suñu bopp waaye nag gën a jàppaat suñu kilifa yi rawatina suñu kilifa gii di Serigne Khalil te xam ne Serigne bi daf ñoo batale woon ak moom bokk gañ bokkoon nekk ci daara ja ab batale woon
ak njàng la woon moo xam ne bii tey jii lañ ko war a tari kon nañ ko fonkaat bu baax gën koo jàppaat bu baax jaam yàlla ci moom liggéey Serigne Touba wala ñu mottali suñu liggéey Serigne Touba ci moom suñ ko defee suñu yokkute la waaye amul ci ñun ak wàññit kon nag gone yi nga xamee ne ñoo ko organisé jàppe ko ci sëñ Mustahil mi sëñ Seex Juuf sëñ Seexu Naaka ak ñeneen ñi mel na ñoom ñëpp gis nañ yitte ji ñu ciy def ak coono bi ñu ciy def groupe bi man maa ngi ci biir waaye daanaka du ma dugg waaye maa ngi ci biir xam naa li ci nekk man damay def saa yu muy ñëw rek lu ma war a def ko waaye mu bëgg ñi nga xamee ne xamuñu ko woon ñu xamee ko noonu ñi ko xamoon nit ñu dolli ko ci nañ jàppaat bu baax jataay bii nañ jàppaat bu baax te xam ne mboolem kuréel yi ngeen di dégg ci dëkk bi ak faneen luñ mën a am lu ne di ko liggéey Sëñ Tuubaa nañ jàpp ne ñun ñi mën nañ ko am loolu nag ak booloo moo koy maye ak jaxasoo moo koy maye ak jàppante moo koy maye te ñun sëñ bi boole woon nañu ba noppi lañu sëñ bi boole woon bu ñu ko jàppee rek ala kulli haal nii rek lay demee kon nañu fonkante jàppante jàppalante ci lépp nag ñu jiital ci suñu kilifa gii nga xam ne moom lañu yàlla boole loon ci daara ja di ko ñaanal yàlla suñu borom yokk aw fanam yokk ak wéram yokk ay xéewalam yokk jàmmam yokk barkeelam ca boole ñu ko ñun ñëpp sëriñ bi nag ñoo ngi la koy dagaan nañ la ko waxee woon waxtu bii daaw waxoon nañ la ko taalibe yi kat bëgg nañ xaalis ndax xaalis moom daa bokk ci li nga xamee ne moom mooy defar jamono nag te fi ne nii kat liggéeyal nañ Sëñ Tuubaa ba jàpp ne noppi nañu wala boog sori nañ ci léegi ay mottali nag moo di xaalis xam nga milliards yi ñu yët sëriñ Muntaxa yi kenn gënu cee yey waa ko sëñ Saaliwu kenn gënu ko cee yey ca nag wax dëgg yàlla ñi ngi def liñ man lépp waaye nag nga ñaan nag ci sa barkem maam na nga ñaan ci sa barkem maam ñu nit ñu am pas-pas bi gannaaw boo ñaanee borom ñu am pas-pas bi nañ am ci milliards yi di ci joxe addiya di ci liggéey Sëñ Tuubaa di ci liggéeyal suñ bopp loolu daa war a am ndax jamono jii ñu toll kat jamonoy am la ku am da nga dox waaye ku amul doo dem fenn kon nag yàlla nañu am cay dox ci barke Sëñ Saaliw wa assalaamu aleykum a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina wa mawlaana muhammadin al-makiin wa ala aalihi wa sahbihi wa ridwaani wa tamkiin waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida saddid lisaani nawwir janaani saffi amaani wa zid baraay wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëriñ Aafi Cumbaan jërëjëf day mel ni ma bëggoon a toog nee rek déglu waaye sëriñ Taala Ndongo forcé ñu waaye la ko ma sayidna illa ma alimna kii wax ma Njaay Fall la tudd taalib sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké sëriñ Saaliw hafisahullah waraa tërbiyo ko ca Maodo Murid Touba Daaru Salaam mu mel nii de am na luñ mën a seede lu gàtt ci sëriñ Xalil Mbakke di ko tàmbale ci sëriñ Galas Jatara mi njëkke woon kaddu gi ba ci sëriñ bi mujjee bàyyi léegi kenn ku ci nekk li mu wax muy wax joo xam ni kenn mënu cee teg dara waaye laa taf'alu shay'an bi xayri isni loolu rek moo ñu tax di yëkkati ay kaddu sëriñ Xalil dama jëlale boole gu ko sëriñ Saalihu boole woon ak yéen ci li ngeen fi wax lépp ci wàllum njàng xam-xam waaye bu loolu lépp amul woon lii yàlla na ci suñ jëmm yi ñu defal ko ko ndax wasur iyaarul ulama wa saalihin wa qaddimuhu lillahi jàlla kulla ayn te mu nekk ca bunt boobee waxtu wu ci nekk guddi ak bëccëg suba ngoon waaye ñun ñu fi teew ñëpp ñu jëfee ndigalul Sëriñ Tuubaa zur man tuhibbu wa in shatat bika daaru wa xaala min dooni sahlun wa waaru waaye laka laa yumna'annaka bu'dun min shaaritii innal muhibba liman yahwaahu zawaaru loolu mooy li nga xam ne kenn ku nekk ci ñun fa nga bàyyi ko jaar nga ci barab yu mel noonu ba agsi fii ngir jàkkaarloo ak jëmmam ji sëriñ Galas Jatara da ko wax léegi daaram jële nekk ca Daarul Muxti
ba fii may wax ak yéen la ngeen wax ni moom la leen defal ci njàngum xam-xam jaar fa ak yéen ba jataay bii am tey ba léegi Serigne Khalil tegguwul tànkam ca loolee. boo fa àggee gone yi gën a ndaw am na site boo xam ni Serigne Mortala Ndongame yor na ko xale yi am fukki at ak nangam ñoo fay def ay conférence yoo xam ni dañuy jël thème yoo xam ni thème yu kawe lay doon ci jàll wàllu xam-xam boo xam ni daanaka danga naan gone gii wërta mën a mokkal alxuraan wërta jàng alxuraan bay mën a wax lii ñu koy def loolu tasaaroo ci réew mi kon moom xam-xam rek mooy yitteem. kon nag ñun nekk ñoo xam ni yàlla dafa dogal ñu féete Cees taxoo ak njabootam te nekk ci biir muy daayira bi Muqaddamatul Kubra nga xam ni mu leen ko jax talaatu ju nekk danañ daje jàng xasida googee. yaakaar naa ne waxoon na leen ni la fépp fu ngeen di dem na ngeen fexe ba ànd ak suñu jëmm yu xeebu yii te dara warulu ko li sëriñ Afi wax léegi sëriñ Khalil foo ko gis foo jàkkaarloo ak moom xar kanam gu talli ngay njëkk a gis ci moom mu ñime la boppam. Cees gee yaakaar naa ba léegi nii ñoo ngi koy waxtaane ci Majmahun Nurayni bisu xasida biñ fay amal moom mi yàlla dogal bi ñu yàlla boolee moom ak léegi yaakaar naa ni wutatun kenn koo xam ni danañu taxawal ci wàllu loolee te ba léegi saa bu fu ñëwee ba dem daan nabiwaat te waxam joojee ba déwén yàlla na ko sa borom yàggal yàlla na ko suñu borom wéral talak sëriñ bi wax na ko léegi fi ñëpp jaar ci wàllu tarbiya ci wàllu dafa àndoon ak ñoom la ko sëriñ Saliou yebaloon foofee mu koy def ba noppi boole kook jaxasoog dongo ya di jàpp ci machine ya di def la ñuy def ngir jot ngërëmul maam ju tedd joojee ba am ko kon nag sëriñ bi ñi ngi lay sant ñi ngi lay gërëm ñi ngi lay ñaanal mu mel ni xasida gii nga xam ni moom moo ko def ci loxol boppam mboolee mu ñëw mu séddale leen ko ni leen na ngeen ko jàng ku jàng sa bas nga barkeeloo ko xam na ne njabootu ko Serigne Saliou bu ñëwee amul lu mu leen mën a terale lu gën a kawe lii nga xam ne daan nañ ci nab nabi te mbind mi jàng naa ci mbindum boppam moom mii mu wax ni mbind mi bi ma ko xoolee rek loolee sama xel daa dem ci loole mu ni Serigne Saliou daa bëggoon mbind moo xam ne day sew ba noppi yara dëkk ba noppi du tooñ boo xoolee mbind mi moom nee na Serigne Saliou yebal na ko njaareem am at moo xam ni xeetu mbind mi dong la fa doon jàng kon nag buñ ñëwee tey yaakaar naa ku xool dat bii xam ni ziar bi rek moo tax mu def xasida gi yaakaar naa bu ma jógal fukk fan ak ñeent ci Zulhijja bii ñu nekk yaakaar naa moom la def xasida gi ngir lan ngir teeroo leen ko kon nag sëriñ bi ñu ngi lay sant ñu ngi ñaan yàlla la Sëriñ Tuubaa waxoon ni zurriyatan tayyibatan tujaddidu naaja nabiyal maswata taidu wa ablana zurriyatan tudim alamana salina ya qadim Sëriñ Khalil de xam na ni ci ñaan googu Sëriñ Saliou Mbacké Sëriñ Tuubaa ñaanoon te la bokk yàlla na sa borom yàggal yàlla na la sa borom wéral yàlla na la sa borom kattanal man de dama daan jënd ay téere yoo xam ni fu ma dégg ab téere naan nap nabi dajale ba jënd ko ngir di ci nap nabi ca xam-xam waaye léegi néew na lu may jënd ab téere ndax lépp lu ma soxla ci wàllu xam-xam bu ma wooyee seen taal ndonga mun ma Sëriñ Khalil day def na ci ab téere daanaka coom képp laa yem jëleetuma ab naar jëleetuma ab pël jëleetuma ab tukkurool Sëriñ Khalil ci moom képp laa yem ci wàllu xam-xam ndax xam naa li ma soxla lépp moom ci am na ko yàlla na ko sa waram yàggal te wéral ko ñu ngi jéggalu kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bu tàmbalee ñetti béy wala ñeent damay taxaw ne ko luy tënk bi mu ne wallaahu yaxsimukum minan naasi ñaare nag du ko man ndax danaan du xam tënk bi léegi nag bu dee wallaahu yaxsimukum minan naasi ma ne ko saat ga wan way la moom bu mokkalee rek danaan salaatan wa tasliman minallahi abtaxi liman kaana bi taati abdan yusaarihu bu ñëwee ci midaat itam noonu laa koy defee bu dee ma ñu teexan rasul faqad ataan la ñu jàpp ne tënk bi wenn araf fu nekk la ci rajo bi ñu bari ci lañ door a xamee ne wenn araf fu ci nekk ñetti béy li ci Sëriñ Tuubaa indi bu dee ma ñu taatu daral gi bu ma la ko laajee tey nga ne taribtu rek yem ca tawaay lii ak tawaytu loolu nag ndokk bi nga xamante ni kër Sëriñ Saliou lañ ko mëne nga xam ne rajo bi Lamp Fall moom lu bari ci xaside bi ñu koy tari noonu lañ ko daan defee mu neex lool sëriñ bi keroog bu ñu ko waxee kon bi ñu joxee xaside rek sama xel ci loolu la dem Mbàkke ñu ngi ñaan suñu borom gën laa dëgëral kattanal la te wéral la aar la ci barkeeb xaside gi nga xam ne moo jiitu muy wallaahu yaxsimuka minan naasi waxaani afisun xaahirun jàll maaniu yàlla na la yàlla sàmm barkeeb sëñ Tuubaa kon ñu jox kàddu gi sëñ Abo Ndiaye mu barkeelu ci ñu door jox ku tedd ki insha allahu taala
sëñ Abo man këpp kii day xam. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim laa hawla wala quwwata illaa billaahi al-aliyyil aziim yaa Mustafa sallayka bi salaam lil aali wa sahbi muqaddamati salaam sunu xol fees na dell ci mbégte ak sant yàlla tabaaraka wa taala ci fekkee jataay bu mel nii yaakaar naa lu mel nii mësuma ko fekke man fàttaliku ma ko jataay bu yàlla gërëm jun sent yërmaandeem waxuma ci fii waaye àddina bi sax yàlla mën na koo yaatal ba def ko ci àddina maa ngi siyaare sëñ Xalil Mbàkke siyaare bu ànd ak di ko ñaanal fan gudd bu ànd ak fekk ak tal yéene jim yéene ak li ko mboolem taalibe yi yéene saa borom taal yàlla na ko defal mu ànd ko ñoom sëñ Xalil Mbàkke day suñ lépp ci gépp wet Abo Njaay salaatu ala nabi sëñ Xalil maa ngi lay siyaare di taaliban mi di wax ak di taalu sëñ Fallu Mbàkke nekkoon tuut tànk ci jamono sëñ Fallu Mbàkke ca daara yi sëñ Fallu Mbàkke ànd ak sëñ Xalil ànd bu yàgg jataay bi nag dama koo jàppe man sopp gi sëñ Fallu Mbàkke soppoon sëñ Saalu Mbàkke soppeel googe laa jëlaat soobu ko ci sopp sëñ Saalu Mbàkke sopp gi sëñ Saalu Mbàkke soppoon sëñ Xalil Mbàkke tànn ko joxoñ ko ma jëlaat cofeel googee jëmalewaat ko ci sëñ Xalil Mbàkke te mën naa cee wax ay firnde yu bari ndax ci Xelkom joloon daanaa yàgg moom toog moom lool ci Xelkom ja su mboroom def itam waxoon naa ko fii daaw bi ko sëñ Saalu njëkkee gërëm wàcce ko ma yàgg mu ne ko daara ji kat tuut tànk yi sàkkoor ko ci moom ngir mu wéttali gone yi ndax daara mag mu leen di wétti da cee mënta ñàkk loolu lépp ci sama kanam la ma fekk bi ko sëñ Saalu wàccee nag dëgg nag ne ko mën ngaa jël say lal ak lépp la fa am ca déggatu Tuubaa gërëm ko sant ko man mii la tànnoon ma ànd ak moom tournée bi mu njëkk a def fii ba Jiwaalo ba ñuy dem Tiwaawan ba bi ñëw Daaru Gay keroog lañ ko jox móor yi suñ móor yi sàll mii doon tuut tànk bu ndaw lu tuuti toll ci juróomi at sax yaakaar naa boole ko génn séq ko xonq jébbal ko ko tey gis nga xam-xam bi mu yore kon loolu dana war ne la sin sa moom léppam xam loolu lépp sama ànd goo xam ànd naa ko ak moom ànd naa ko ak moom itam fii ba Guinée Bissau bëggoon na maa ànd ak moom itam dem ba Burkina Faso maa ngi moom ñoo daa bokk fenn fu mu fanaan itam kon sama diggante Xalil mbir mu yaatu la sëñ Saalu Mbàkke radiyallahu anhu ñun ñoo ko bëgg suñu bëggalu bopp bi ni bëgg a Tabaski rek laa mujjee am Xelkom ñaar fukki fan ak juróom laa fa am bu yàggul rek bi ñuy bëgg a Tabaski ñun ñoo ko bëggal suñu bopp bëggeel goo xam ne itam damaa am loo xamante ne sëñ Saalu 1989 laa ko njëkk siyaare ci këram gi ci jumaa ji doon ko tameel ma fekkee soxna yu tame mu toog ci njowaan gi ma tame ba fënd lool ma ñëpp ñëw siyaare ko mu téye samay loxo ñaanam loolu 1989 la fekk naa ko Lagan fekk naa ko Xelkom wéet na ma ànd naa siyaare boo xam ne Sëriñ Abdoulaye kese ak moom ak takkusaan ma wax ko fi mu bokk mu ne ma dama amoon kóllëre ak sa waajur wax ma lu ci baree bari ba tudd ma samay maam kóllëre googu dama ko feddli sëñ Saalu Mbàkke radiyallahu anhu dem naa ba ca barab ba ma feddli kóllëre googu fas yéene ko dundal sama giirug dund jataay bi ñi fi nekk mën na ne xam daanaka genn wàll ñi yëpp ñëpp damaa jaxasoo ñoom ba doon benn ndax taxal naa ci daayira liggéey sëñ Saalu Mbàkke salaatu daayira boo xam ne Nuuru Daarayni la mu tudde ko Nuuru Daarayni leeri sëñ Saalu Mbàkke leeri Nuuru Daarayni mu sëñ Saalu Mbàkke laa ko tuddee maa ngi ci nuyu sëñ Daam Jatara da cee bokk ci biir liggéey bi sëñ Cheikh Gay Daaru Sow di ci siyaare sëñ Seexu naak ak ñu baree bari ci taalibe yi ci ni ma ko tëree bi suut weer wu jot genn jëmm ju ne jël ci weer benn bis ne tey jii day fas yéene maa jublu penk ngir jëm yàlla tabaaraka wa taala fas yéene jàng bi Nuuru Daarayni bii ñu jotaay boo xam ne du ma geesu du ma jóg du ma wax du ma def dara jàng ko ngir jëm yàlla tabaaraka wa taala ba mu noppi lépp boo ko def hadiya Seydina Muhammad sallallahu nga ñaana ko sëñ Saalu mu defe ko ci róom
defal koy bëgg-bëgg yokkal koy leer defal koy ngëneel yu kenn xam nu mu toll loolu ci bokk ci waa daara ji waa Xelkom yi ñu aju seen saal ak ñu ci ajuwut fii ba Ndar am nañ ko ci am naa ci téeméeri taalibe ak ñeent fukk jamono ñu wax ak yow daayira boobu mi ngi dox Sëñ Saaliwu Mbàkke digganteem ak sëñ joxoñ bi ñu joxoñ bii nga xam ne nu joxoñ sëñ Xalil Mbàkke day joxoñ bu yëkkatiku dem ca kaw waaye daa mel ne ba léegi am na sëriñ ko wax ni fii xam naa luy tàmbali ndànk-ndànk la waaye yaakaar naa dana weesu fii ñu nekk sama yaakaar li tax ma yaakaar ko sëñ Saaliwu Mbàkke bu fekkente ne jël na sëñ sa bi mokkale alxuraan ba bind ba noppi jox na ko ci loxoy sëñ Mor Bay Siise teg ko ci loxoom donte dafa fanaan benn bis delti sax loolu nga ne lu di jeex dana ko toppe foofee mu wëlbati ko joxaa ko sëñ Muntaxa Mbàkke sëñ Muntaxa Mbàkke mën na fi mu toll jamono ji lépp lu nekk sëñ Xalil mën na sëñ Muntaxa moo ko ci def yóbbu ko ci àll bi tërbiye gu ñor xomm yi gën a metti mi ngi may nettali sëñ Xalil nee na bis boo xamante ne laaxu soow bi doon lekk ci digg néegu ñax bi benn unk moo tëbee ci kaw daanu ci soow mi gaa yi fab unk bi sànni ko ci àll bi fi continuer soow mi continuer laax bi ngir ak metti rek gu metti booba lekk mi jafe na mi may netti loolu xam nga loolu yeneen la ànd maa moom ba tàyyi mu jënd kib masi ci daaru alimul xabir gi boobu metti na ñànkata nga fa nekkoon ñu jënd orom masi ñii bi ay safal ñu bare bu ñëwee di ko ndagg ci kii bi di tàngalaat ndékki di ko def ci mbaxal moo xam ne mu méttee metti ànd naa ko ak moom suñ Xalil ku tërbiyi la ku yéeme ku muñ ku baax ku yiw koo xamante ne ay jikkoom su ma ko doon lim fii du jeex li ma ci gën a neex nag jamono ji dafa xewal gone yi nga xamee mokkal na wàcc nañ alxuraan ca toll ci bind mu leen di dajale ñoom ñëpp ñu bind benn kaay mi ko jox ay nijaayam ak i coloré mbàkke yi nga xamante ne ay xaritam lan loolu la xewal jamono ji moom defe naa am na ñu ngi ko ci jox seen ay lenn ci ay nijaayam ci loolu da ko xewal maanaam ñu nekk ci daara ji ci loolu sax damaa defee ne murid gépp ko ci war a roy ñu jot a mokkal alxuraan maa ngi bëgg a guddal nag ñi nga xëy mokkal naan alxuraan wala ñu wàcc ca mën a bind ñuy dajaloo di bindu kaamil ñoom ñëpp mu seet koo xamante ne méngoon naa moom mu jël ko kaamil boobee suñ Xalil xewal na loolu jamono ji def na ci ay kaamil ñu jot a joxe loolu nag bu ko daara yi doon def itam ngëneel la loo xamante ne yokkute rek lay doon mais li ma bëgg wax sëñ Xalil Mbàkke daal ci gàttal man daal ndaje mii ñoo ngi ciy sàkku képp ko fi toog na bàyyi sëñ Saalum na bàyyi sëñ Xalil Mbàkke li ma doon bëgg a wax mu des ci ma tëj daanee la foofee mooy danoo nekk alimul xabiis suñ bi woo ko mu ñëw suñ Saaliw dénk ko ab liggéey boo xamante ne fukki mboolem fa sëñ Saaliw am daara mu ne ko na ma ko wëral daara juñ dem ñu kii moo doon jëwriñu daara ji kii moo doon jëwriñ ji yor wàllu liggéey mi kii moo doon kiy jàngale xam-xam bi jiite xam-xam bi kii mooy jëwriñ ji nga xam moo jiite njàngum alxuraanul karim bi sëñ Saaliw Mbàkke moom mii la jiite loon tournée boobee ci mboolem daara yi dama ko àndoon ak moom ci Xelkom ñu xëy ci ba kër bi ni egsi fii Touba minuit jot na dama ci àndoon ci tournée boobee ma egsi fii laa wàcc bàyyi leen ñu wéy jëm Lagan ak jëm ci yenn daara yi bu fekkente ne nag ci dégg gu manqué ci suñ jëmm ji bu fekkee sëñ Saalum Mbàkke moo ko joxoñoon mbooleem daara yi ne ko dafa liggéeyal ma liggéey bi nii kon dafa mel ne mbooleem daara yi fekkonte ne jëriñoo yi déggoon na loolu te bàyyi ko xel yaakaar naa ndajem tey lii ba amee kenn ku ne war naa boo mënta teewee te war ngaa am ñett wala ñeent yoo xamante ne di nga leen yabal ne leen teewal leen ma ci ndajem sëñ Xalil Mbàkke moomu waa alimul xabiir di def ndax seen jëwriñ ñoom ñëpp ci jox na sëñ Saaliw waaw ci sama xalaat rek na seen affaire waaw sama xalaat na ngeen ko bàyyi xel yëf yi dee leen ko yëgal daara yi bu ko defee ñuy tànn ay ñëpp mënta teew itam ñuy dafay délégation di fi teew ñu Xalil Mbàkke moom dund ak moom dund gu rafet rek dund gu barkeel rek dund gu yiw rek kooku sopp sama xol sopp ko sama xel doyloo ko ci biir doyloo ko biti di ko ñaanal di sàkku ñaanam kon suñu affaire daa mel li ma ci bëgg wax bari na lool waaye maa ngi tënk fii di wax
allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina muhammadin nuurillahi lisi la yatfa'u wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahi nuuran min anwaari allati la tatfa'u subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin doo di siyaar ñaanal borom bi mu nungul ñépp seeni siyaar ku ne ci ñoom yéene jim am yàlla rekk ko xam looloo waral ñépp ñëw nii àndandoo di siyaar ku ne ci ñoom nee na ñëw gi jéema fay si la bor bu mënta mat moo waral ñoom ñépp ñëw di siyaar ku ne ci ñoom daf la ëmbal cofeel ci xolam looloo waral bu sañoon fum tollu ñëw di siyaar ku ne ci ñoom nee na jaar nga ak moom fu sedd xolam jàngal nga leen tette leen ba ñépp xëy di xiyaar ku ne ci ñoom fu mu dem ñu naw ko ñee ko bu wer te loolu kat la ko def mooy Mbàkke yow mi mu jaar ku ne ci ñoom mi ngi sant yàlla sant Sëriñ Saalix mi boole ñu ak yow tax ñu ñëw di siyaar mbooleeg li dig baax ci gàttal Mbàkke am na ci yow mbooleeg li dig baax ci gàttal Mbàkke am na ci yow laajal ma ñi ñoo la xam koo laaj ci ñoom mu xibaar xam lépp wax lépp baaxul waaye kon dee ñu wax ci yow lu rëy waaye Mbàkke balla kaari la kaar yow sëñ Xalil Mbàkke yow sëñ Xalil Mbàkke yow sëñ Xalil Mbàkke yow sëñ Xalil Mbàkke noo ngi nanga ñaan sa borom mu may nu xeewal yu doy tan yàgg ñëw di siyaar yow sëñ Xalil Mbàkke noo ngi nanga ñaan sa borom mu may nu xeewal yu doy tan yàgg ñëw di siyaar ñaanal siyaar bi mu barkeel dem ba kenn ku ne yéenem ci man yéenem ci yow mat ba dem ba faaxa bépp siyaar ñaanal siyaar bi bu jàllee ñépp yokk bu wer ba daldi yàkkamti bam ñëwaat ñu ñëw di siyaar nun noo ngi ñaan yàlla nun noo ngi ñaan yàlla nun noo ngi ñaan yàlla may la fan wu gudd gu weer ba toolu diina ji ak yoon wi nga bay si sawaar sag yàgg ndam la ci ñun sag aaru mooy sunu moor yàlla na da bur yàlla yàggal Mbàkke boole caar salaa wa salama sun borom ci ngën ji yonen wala ali wa zabi nungul ñépp seeni siyaar sëriñ bi noo ngi deeti ñaan sëriñ bi noo ngi deeti ñaan ñebbali maasa takkuwaat wako suwaat tafarluwaat ngir bëgga am la gën a gën danoo fasoo feete ti yow di la liggéeyal lu gaaw ci yoon wu sell wi ngaaw ngir bëgga am la gën a gën noo ngi fi ci yow di la bayal di jàngale di la wayal boole ca naak sax si ndigal ndax li ñu am la gën a gën footal nu xoli ba mu set dindil ci ñun li di tawat te bu ñu tiit te bu nu rot te nanu am la gën a gën waxal nu bur yàlla mi doon
waxal na bor yàlla mi doon abur tayor kun fa yakoon mu jox nu cër yu duna dun tere yorey ta doon yagan yaa doon lu Ahmadul Xadim kasaaka yaa xurbul anim waaju la kontur giñ naa ni moom aw askanam de du fa gën Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké bu nu ñibbee nanu étage yu rëy ta ami paas yu lewa lew ta dem faraas bokk ca gaaya gën a gën loolu li ci jiitu sëñ Cheikh Diouf a ko way waaye bay di njébbal googu sëñ bee ko way ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér daa doonoon loo xam rek mënta ñàkk ñu dégg sunu kàddu balaa sëñ bee wax waaye Mbàkke ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér waaye dongay tarbiya yi ñoo ngi leen di ñaanal ngeen yàgg fi lool te wér man de tey sama xol sedd na ci mboolem ndonga tarbiya bu fi toog fii yéen de yéen kenn gënu leen yéen de ay dëgg-dëgg sang ngeen yéen de xam ngeen li leen Serigne Saliou defar buñ ko tàmbalee ci jëwriñ Serigne Abdou Ndiaye mel na ni yóbbaale na mboolem ëhlu ndongay tarbiya yi yéen xam ngeen li leen Serigne Saliou defal ndax sëñ Xalil kenn la ci njabootuk Serigne Saliou ñun ñii de Serigne bi moo nu booleek moom waaye ànd gi nu ànd ak moom yàlla rek dañ koy seede réccuwun ci dara man de damay wax ni bu fekkoon ni am na lu des ci man Serigne bi mottali na ko sama jëmm ba mat sëkk wallaahi xasim Mbàkke Bàlla yërmande ji kenn mënu laa wax yërmandeem sama tànk bii de yàlla dogal na mus na ma def sob waaye keroog bi sëñ bi jàkkaaroog léget bi li ma xamal ni sëñ bi gis na ko dama jékki-jékki gis ko muy tuur ay xéewal fekk léget bi nekk sama tànk bi moom la gis te booba dama ko doon nëbb yërmande jooju na moo nekkoon ci waajuram moo nekkoon ci maamam ju tedd ja Serigne Saliou moo tax moom nii rek la mën a mel yéen ndongo yi tamit lii rek ngeen war a def ndax li leer ba leer sëriñ bi moom dindi na ci yéen ak réer doo leen làmmatu doo leen dox di làmmatu waaw te lii ngeen def rek moom ngeen war a def sëriñ bi moom lii bir nañu xolam sedd na guy waaye nag lii xolam di sedd ñun ñii di ay taalibeem ñun tamit sunu xol sedd na guy yal na yàlla defal leen tawfeex defal leen taysiir te ñu ngi ñaan mbooleem ahlu Xelkom mbooleem ñi nga xam ne danoo jaar ci keppaaru sëñ bi jàngal leen waaye ñun ñii tamit doon ay ndaw ñu jànge ci ñoom yal na yàlla taxawu leen saahiro baatinan fii ñi fi nekk am na ci ñoo xam ni mën nañ nu waajur mën nañ nu bàyyi mën nañ noo jur dañ leen a fekk ci liggéey bi Serigne Saliou am na ci ñoo xam ne sax Serigne bi da leen a fekk ci liggéey bi waaye ngeen bàyyi lépp di ko xoolee jëmmi Serigne Saliou jox ngeen bàyyi lépp ñëw di ko siyaar te fii ngeen sànni seenub sànni wallaahi xasim jam ngeen léegi laay wax jëwriñ sëñ Fallou mais ma ne ko ndaje mii de Serigne Saliou a ngi ci biir parce que sëñ Touba léegi laa ko wax ma ne ko ndaje mii Serigne Saliou a ngi ci biir kon loolu nañ ko bàyyi xel te barab bii dégg naa Serigne bi ko Serigne bi joxee barab bi am na benn bis boo xam ni Serigne bi ñëw na taxaw ci buntu kër gi Serigne Saliou ak maandoom ga ak gore ga keroog nunguta dugg ci kër gi ndax booba fekk na jox na ko pare loolu lu yéeme la waaye na mu doon barab boo xam ne ci pàkki Serigne Saliou Serigne bi fonk ko lool ndax Serigne bi am na yeneen barab yoo xam ne bu ko neexoon mën na faa dëkk waaye xam naa ne barab bu mën a am bii la ci gën a bëgg bii la ci gën a fonk yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ab Serigne la boo xam ne du teg dara ay taalibeem yërmande képp la feesee ñun dell daaraam jee ña fa nekk ci ay ndongo kenn xamu nun toll waaye amu ci kenn koo xam ni am na lu muy sartoog sa waajur loolu na maamam ju tedd ja noonu rek la doon doxe kon noonu rek la lay doxe keroog de fan yi yàggul dara dégg naa ko muy waxtaan ak donga yi di leen gën a yeesalaat seenu tarbiya waaye keroog biñ teewloo audio bi man ci biir audio bi man dama cee gisaat sama bopp day mel dan maa soññaat sëriñ bi di nga ñëw ci moom mu soññ la te du la joxoñ duñ la yow diw dina bëgg nga am foo tege fexe ba nga tege fa te duñ la yow diw defal nangam yow defal nangam waaw man de ku yaafu soon la waaye man bi ma ànd ak sëñ Xalil
ci laa góorgóorlu ci waxtu suñu borom waaye ci laa góorgóorlu samay waajur ci laa góorgóorlu samay dëkkandoo ci laa góorgóorlu tamit ci ndongoy tarbiya yi fonk leen bëgg leen ku ma si gis mel ne sama bopp laa gis ndax man loolu laa gis si moom boo àndee ak moom ci barab war ma ji basang sax sëñ Xalil du si nungoo jaarale ay dàllam basang du si nungoo jaarale ay dàllam te yenn saa nga dem ci barab bu yàlla war maan nga gis kilifa sol dàll jaarale ko ci basang bi Mbàkke yàlla nga fi yàgg lool te ànd ak wér yàgg ndongoy tarbiya yii waa kër Serigne Saliou kontaan nañ bu baax jërë ngeen jëf. mbokki taalibe yi ñu leen di nuyu seen teewaay ci barab bi di am teewaay bu baax ci seen di am mbégte bu baax ci daje gi ngeen daje ci béréb bi mu rëy ci man lool waaye fàttali ñu lu bari ci li weesu yi lépp di lu rafet rek di lu neex kon jataay bi jataayu fàttaliku la jataayu soññante la kàddu yu weesu daanaka doon na sëkk jërul woon ñu di ci teg leneen ndax kàddu gu ci nekk am na lum làmboo am na lum jàngale am na lum ngund waaye daal yéen ñëpp daal da ngeen xam ne am nañ mbégte ci jàkkaarloog yéen ci béréb bi li ci nekk nag seenu baax rek la waaye fa ñu nekkoon ñoo yéen ñoo doon rootandoo te kenn ku nekk bi nga dugalee sa baag jukki nga loo xam ne yóbbaale nga ko kon nag loolu daanaka ku ci jug di seeteeti kenn rek daf laa neex waaye cëru nga cër boo xam ne doyoon na la sëkk kon nag loolu seenu baax rek la mu mel ni itam kóllëre googu nga xam ne moo dox suñ digganteeg yéen sëriñ bi moo ko sos ndax moo ñu boole ñu ànd bu yàgg kenn ku ne ci yéen ñu jàppoon nañ ne duñu teqalikooti ñu ànd bu rafet ànd bu yàgg kon nag kóllëre googu dañ ko fekk sëñ bi fedd lépp suñu digganteeg yéen waaye fekk maam yaag la ko jiitu lépp seqoon nañ ko la waajo waxoon rek ne warisna minal ajdaadi xifsa widaadikum wa nahnu isaamatna nu warisuhul abna nee na kóllëre gi dañ ko fekkoon maam yi di ko donante waaye noonu it fas nañ ko yéene sàmm ba bu ñu fiy jógee bàyyee ko doom yi ñu continuer ko loolu mooy kóllëre gu dox diggante mag nit ak nit ngir yàlla ataxaabu fillah loolu nag kon ñu ngi koy jàpp bu baax di fàttaliku bu baax a baax ni ngeen ko waxee léegi ba ñu sëñ bi indi foofu ci daarul alim alxabir muy daara joo xam ne yaakaar naa ne daara yi nekk Xelkom yëpp yi ko ci ëpp bariwul min xaysul masaafa ci yaatuwaay ak ci bariwaayu nit boobu def naa ne li fa nekk mat na ñeenti téeméeri nit bu ma jiwul waaw booba ñetti daara ñoo fa nekk wala ñeenti daara yu ñu dajale waaw moo ëpp na ay mag itam def naa ne mu ne ma dama bëgg nga liggéeyal ma bala ngaa seex waaw dama bëgg nga liggéeyal ma bala ngaa seex waaw alhamdulilah kon de xanaa ma jàpp ne kon dinaa seex mu ne ma nag dama bëgg foofu boo demee ñu fa toll ci jàng ak ñëw rek yi ñëpp nga fexe ba loole ñu necc bi ñëwee am nañ ci ay jafe-jafe ci tàmbali bi waaye dem nañ ba sëñ bi defal ñu ci tawfeex ndax boobu mu mujjee daarul alim al xabir na guddi goo xam ne daf maa woo ba ma ñëw mu ne ma Cherif Abibullahi de nee na ma daara yëpp bii moo ci gën ne ma loolu de yow laa koy sante ma ne ko Mbàkke da nga baax waaye fii de nun toog naan kafe kii rek lañ fi nekk
ma génnee wax ko sërif mu ni waaw loolu de man damay wax dëgg rek loolu moom noonu muy waxee waaw loolu mooy li am man joyu ma la waxuma la waaye loolu rek ak cant la boo xam ne dañ leen koy seeral yéen ñëpp ñu seqaloon nekk ci foofu ak yeneen barab yëpp nga xam ne sëriñ bi moom yéen ñii kenn ku nekk yaakaar naa Sëñ Saliou Sow wax na leen ko ba tàyyi ne leen yéen ak Moustapha Mbacke ak Cheikh laa yemale yaakaar naa loolu ku ci mag rek ci sa waxtaan yu njëkkee daa nga ko dégg te loolu de firndeel na ko ndax bi soxna Fat Jaxate wàccee liggéey bi ma ko nettali nee na ma bis bi nga xamee ne dañu nekk ci ñaan gi ak lijjanti yi mi ngi lijjanti moom donga boo xam ne dafa tawat te toggaluñ ko lu mu lekk mu ne ab sombi lañu ko toggal nga xam ne moom tëlul lii fi ne waaye ma ngay lijjanti donga boobu tawat kon li loolu firndeel na ne li mu wax ni lu dëgg lu ci moom loolu nag kon ñun duñ man lu dul jàppee leen rek suñuy nijaay ak suñuy rakk ak suñuy jarbaat ndax sëñ bi noonu la leen jàppe woon noonu sëñ mu waxoon ci sëñ Modou Lamine Diop Dagana ne sëñ bi da ko ne woon sama doom ga moom Mamor Kébé ñu la ko waxoon ne ko kon nag yéen ab yu seen nijaay la loolu mooy dox ci moom mi it ak njaboot gi nekkoon ci ronam kon nag loolu ñu ngi koy feddali bu baax ci yéen te ñaan yàlla kolere ko mu sàmmal ñu ko bu baax a baax mu mel ni itam li ngeen def nii ngeen a baax rek waaye yellu wuñ ko ndax noonu daf noo jëloon rek di ñu liggéeyloo foofu liggéeyloo koo xam ne daf lay liggéeyloo ci kem la nga man fay ga moom moom ci moom la nekk kon loolu yéen lu ngeen ci yëgaat rek seenu baax la mi ngi mel ni ab ouvrier bu nekkoon ci atelier di fa liggéey borom atelier bi di ko liggéeyloo ab lal wala dara bañ liggéey ko ba noppi ba jébbal borom lal ba kon koy xanaa waa ji nga xam ne moom dañ ko embauché ci atelier bi muy liggéey te waa ji fay na ko ba noppi borom atelier bi kon koy xanaa daanaka borom lal ba moom loola amatul lenn lu muy santati ci kii loolu nag noonu la demee kon yéen sëñ bi dañ doon liggéeyloo ci loo xam ne dafa jaar ci yéen kon nag loolu seenu baax la waaye amul lenn loo xam ne lu ma leen lebal la lu ngeen ma war a fay waaye nag kóllëre googu ñu ngi koy jàpp bu baax a baax a baax te ñaan yàlla mu sàmmal ñu ko di ko fàttaliku bu baax itam ci yéen ñëpp fàttaliku coono ya ak tumuraanke waaye di fàttaliku itam la nga xam ne moom lañ ca amee ca ba mu fàtteloonu coono yooyu nit ñi ñëpp kenn ku nekk ci yéen ngi nettali nañu doon mbëtt yi ñu doon rëbbal waaw ak leetar ya nga xam ne léeg-léeg sax am na ci leetar yoo xam ne dañ koy nëbb ñu ñaan kimmasi waaw waaye yooyu yëpp ak cant la ak fàttaliku la rek ñu yàlla fayal sëriñ bi nga xam ne loolu mu doon liggéey lépp tay rek moo taxoon mu di ko def waaw ndax moom li mu daj ci aw nit ci ay coona yàlla rek moo ko mën a fay waaye nag jumtukaay yi mu doon liggéeyee yóbbaale wu ko da ko fee bàyyi waaw fay ga moom yóbbaale na ko la ko yàlla fay waaye jumtukaay yi mu doon liggéey nag mi ngi fi kon bu ñu góorgóorloo rek lu ci nekk rek maanaam mën nañoo liggéeyaat lu bare bari ci agronome ndax yu bàyyiwul jumtukaay te bu ci nekk it wane na ko ne lii ak lii ci li ñuy liggéey lii mooy wane na yoon wi doog a dem kon li ci des rek mooy góorgóorlu ak fexe ba sàmm li nga xam ne moom la def ci noonu ñu téye ko ndax wut li muy jafe-jafe
téye ko gën a jafe wut li muy jafe-jafe ba ngay wutee ba am nga téye li nga am moo gën a jafe loolu nag xoolee ci wax yi ni suñu borom tabaaraka wa taala da man jaa bil xasanati toujours loolu lay wax man jaa bil xasanati ku dikk indaale ci man lu baax waaye waxul ne ku jëf lu baax ku indaale lu baax ku jëf lu baax saytu ko ba indaale ko wala wa ashru amsaale kon nag nañ góorgóorlu lu baax ci sàmm loolu mu nga xam ne moom lañu indil te mooy leer googu te mooy ngërëm loolu misaal na ko bi mu mujjee daarul xalimil xabiir ci li mu wax ne ngërëmul yàlla ak leer la yoo xam ne day nekk ci nit ne leer googu jamono bu nekk am nay nattukaay yoo xam ne ci ngay xamee ne mi ngi ci yow nattukaay yi mooy li nga xam ne moom nga doon def ba leer gi dikkal la nee na jamono bu ne danga koy gën a bëgg daal di ciy teg ne garab la ko saxal moo koy suuxat loolu def naa du ngeen ko fàtte kon nag lii misaal la ci ne loolu sëñ bi defoon ci yéen ñu ngi ci yéen ndax kenn ku nekk boo gisee sa morom gënal la sa bopp daanaka ngeen fàttaliku la ngeen séqoon yi ngeen doon def mu mel ni day gën a bees kon kooku nattukaay la ci ne loolu mu ngi nekk ci yéen ba tey kon nag yàlla ñu ko yàlla sàmmal ñu fekki ko bu ko defee ñaan yàlla rek lii itam jotaay bi mu doon lépp doon aw yiw doon loo xam ne jamono bu rek incha allah dañ gën a bàyyi xel dañ ko waajal bu mu gën a yaatu waaw ndax xam nañ seeni yéene xajul ci kër gi xajul ci barab bi loolu wax say léegi ma ko loo himamun la muntahan li kibaariha wa himmatuhu suxra ajallu min ad-dahri mbàkk waajo ne ko pëstéefam ba ci gën a tuuti xajul ci jamono waaye yéen itam seen yéene xam naa ne xajul ci man xajul ci béréb bi waaye incha allah dañ ko bàyyi xel bu baax a baax ba bu déwee nii mu gën a yaatu gën a kii waaye guddi na moom ñu ngi tënk foofu rek wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaye daa am ci sa njaboot ñoom it ñu yóbbante ak cant boo xam ne daa jëm ci sa jëmm ñu di ko seereel mbokki dong yi fi nekk loolu nag lu neex la ndax sa njabootu bopp la boo xam ne suñu borom moo la booleeg ñoom soxna Ami Silla ak soxna Mamoussa soxna Ami Silla nag moo yóbbante cant goo xam ne nii ànd kook soxna Mamoussa ne mi ngi leen di seedeel nii maanaam ànd gi ànd ak moom sant nañ ci yàlla bu baax a baax a baax maanaam dañoo boole jàpp gum leen jàpp ak yërëm gum leen yërëm yiir gum leen yiir ak suturaal gum leen suturaal loola nag mënuñu ko noppiwaale ci jataay bu mel ni nga xam ne at ba at lay am bëggoon ngeen yóbbaale loola te xam ne ñoom de mënuñu koo sant mënuñu koo gërëm waaye dañ koy ñaanal ci ni mu leen def te sant nañ ci yàlla bu baax a baax kon Mbàkke kàddu yooyu lañ waxoon ne nañ ko jottali muy soxna Ami Silla ak soxna Mamoussa Mbàkke yàlla na gën a yàgg yàlla na dem ba tout tànk yi di ko seeree noonu ba ci sëtaat yi te lépp ànd ak fekke ak tal kon buñ jullee ba noppi rek daal di xewlu ñi bañ a réer ñu reer door a dem baa koy si waaw nee na sëñ Abo Ndiaye nee na at mu ne xel kom lay gàmmoo di ko ànd ak sëñ Seexu Naaka nee na loolu da cee sant yàlla nag sant gu kawe nee na sëñ Saliou dana wax ne amul lu ñu dul gàmmu waaw télé bi nga nekk ak foo jëlee kàddu daje bi inlaan bi nga ci def dafa siiw bëri tax nañu teew li nga fi joreeku ñun ñëpp dégg nañ ko ñu ngi ciy bég bu baax sa taxawaay yàlla na ko yàlla yokk foo teew rek ñëpp xam ne Serigne Saliou min nataay ji yi ant jërëjëf
yàlla yàlla yàggal leen te wér leen. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di siyaare yéen surtout Canal Actu di leen ñaanal jàmm seen site bi yàlla gën ko yëkkati bala ngeen yéenal ci yaatal liggéey Sëñ Saaliw bi muy Sëñ Xalil Mbàkke mi ak yeneen murid yëpp yàlla gën koo mottali ñaan yàlla mbooleem fu site egg ci àdduna seen bës kawe ko ak Cheikh Saaliw sëñ bi la doon jottali ak cant goo xam ne mi ngi ko doon jottali ci soxna Seynabou Fall mii nga xam ne ab taalibe la mi ngi ci liggéey bi muy jëf ci jëf yu am solo yoo xam ne ay jëf jiitu na ko ndax seereel na ma ay jëf yu bari yoo xam ne yàgg na koo jëf ak jëflante ak moom suñu Xalil mi ba doo nga tër bi yi nga xam ne ñoo daara ji sëñ bi yàgg na maa jottali ak cant goo xam ne ci ay dàll ak ay yére yoo xam ne kenn ku ne an mu jot dana la ko jox may daloo yoo xam ne kenn ku ci ne am na ñoo xam ne seen waajur sax loola wóor seq ak guñ fi ak moom ak ñoom ba sëñ bi nee na mi ngi koy ñaanal di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal njaboot gi ndax lépp njabootam lépp jël na ko jox ko te teewul daara jama ngi ciy jàpp bu baax njëkk lii ca fan yee bi ñu waaj tabaski rek benn bés ma sëñ bu woone ma daa bëggoon kat sëñ Seynabou Fall ko wax na ko daa bëggoon bis bii ñu togg ci añ mën na ko sëñ bi jóoru ko ndax mbooloo mi ñëw kat ngoon lañ ñëw te xañ na loolu day xat ci ñoom ci wàllu togg añ mën na ko daal nekk nañ ko jéggal ginnaaw mu waan ma ne ma nee na daal nañ ko def ay reer waaye mënut a ñàkk lii nag positif la ndax xéewal yi ma indi ñu ngi ko jëlee toggee Ndakaaru sa ku ci indi ko loolu lépp nag di wane ne yéen ju rafet kon sëñ bi ne sëñ soxna Seynabou sëñ ba nga ko jël cant ndax moo yónni mu soit Diouf mi safóoru ne ma nañ ko taalal site bi defoo ak cant te loolu lépp nag cant gi rek ak ñaan la moo jiitu cant gi kon yàlla na ko yàlla taxaw njabootam ak mboolem ko ci jàpp ci liggéey bi te mboolem fi mu bëgg moo egg fi ak borom këram ak njaboot gépp yàlla eggal leen fi te lépp ñu ànd ko Sëñ Xalil mii ndax lépp diggee Sëñ Tuubaa la Sëñ Saaliw waxoon rek du ma jërëm kenn damaa xam la ci sëñ bii fayee ndax moom lu mu bëri lu ay waari biir rek liggéey Sëñ Tuubaa moom lu ci waaye def ren ba déwén na ko gisaat kon nag yàlla na ko yàlla yokk xéewalam yokk suturaam te yéen ñii yàlla yokk leen yokk seen xéewal jërëjëf Sëñ Taal taxawaay yëpp ak Sëñ Xalil jërë ngeen jëf C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg a tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ mu doon société politique religion développement économie culture léppay leer fii ci Canal Actu mooy seen canal d'information bi gën a mag gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu